salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñuy suivre Sénégal Web. seen dongo seen xarit Abdou Lahad Dieye dalal xel bu Serigne Saliou en même temps membre de Repos Sam moo leen ñuy di leen siyaare di leen wax na tey dañu ñëw rek bëgg a def benn jàngat bu ndaw waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom mooy liggéeyu dalal xel bu Serigne Saliou. yaakaar naa dalal xel bu Serigne Saliou nekkatut loo xam ne lu ñuy présenté nit ñi la parce que ñi ko gis xam nañ ko ñi koy gis bëri na fii ci Touba. dalal xel bu Serigne Saliou nag ci lim nekkoon muy taxawu ñu wér di xel di leen sang di leen wat mais dafa dem ba ci biir mu amaat beneen taxawaay ñu gis na sang bi ak wat bi am na solo trop waaye dafa am lu ko ëpp solo muy am centre di leen fa yóbbu ndax boo sangee wat bàyyi leen ci mbedd mi 15 jours 1 mois nga ñëwaat sang wat bàyyi leen ci mbedd mi da ngay liggéey ba sonn ca doo am sibi léegi nag loolu moo tax dalal xel soppi xar kanamam léegi jëmale ko ci wàllu centre li nga xam ne mooy fii ci Touba ñu am fi centre bu mag boo xam ne comme ni ko yeneen dëkk yëpp amee mu nekk dalal xel loolu la mooy li nga xam ne moo tax a jóg dalal xel ca loolu mooy li nga xam ne engagement boobu la dalal xel am ba waral tey mu ñëw fii Sénégal Web pour jàkkaarloo ak mbokk yi internet yi ngir expliquer leen ndax ñoom xam nañ dalal xel bu Serigne Saliou ñu leen di xamal na rek dalal xel bu Serigne Saliou bu ñu xamoon leen doon dox mi ngi ciy gën a dox tey waaye nag dafa am fu mu sensé doxalin tuuti tey nag li ñu tax a jóg mooy di lancer suñu appel ak di wax nit ñi ne centre boobu nga xam ne moom lañ doon wut am nañ kër yi terrain yi mais terrain ak kër bokkut terrain yi nag disponible na plan bi génn na yóbbu nañ ko ci sëñ Mountakha Bassirou présenté ko ci danañ def tournée ci Touba bépp kilifa boo xam ne yaa ngi fii ndax Touba mënoo fi def dara ci kilifa diine yi doo dem tàggu leen ci ba noppi te gis nañ ne ñu bëgg lu baax lan Touba it ay taalibe sëñ Touba ñi ngi fi ñoo xam ne ay bonne volonté lan ñu bëgg leen a tàllal suñu loxo wan leen suñu plan ne leen kat lii leen bëgg a def ci jàpp na ne loolu suñu leen ko waxee dinañ ci ànd ak ñun loolu mooy waral li nga xam ne nii moo tax dalal xel bu Serigne Saliou ñëw toog fii ci Sénégal Web nga xam ne site la boo xam ne Sénégalais yi dañ koy bàyyi xel muy site bu am solo donte bi mu juddoo yàggut mais dox bi gaaw na parce que li muy def lépp ci yoon la ko teg kon bu ñuy def lu leeral dana ñëw fii toog jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy mbokki Sénégalais yi surtout mbokki waa Touba ak kilifa diine yi kilifa aada yi di leen wax ne dalal xel bu Serigne Saliou mi ngi nii li ñu ko doon laaj muy kër yi terrain bi am na ko li ci des nag mooy wàllum jublu ci liggéey bi. jafe-jafe yu ñu dund ci malade mental yi bëri na trop soxna Jaara parce que benn première jafe-jafe rek mooy nga jël nit war koo taxawu ba noppi amoo foo ko yóbbu amoo foo ko taxawoo finalement ñun ay membres yoo xam ne suñu biir ñoom ñooy obligé di jël malade yi di leen yóbbu seen kër buñ ci amee ay malade ku mel ni Yaa Seynabou Ndour nga xam ne bàjjonu gox la moom mooy présidente des femmes yi moom mooy suñu présidente te bàjjonu gox la fii ci Touba ñëpp xam ko muy liggéey ci social di liggéeyal sëñ Touba malade yu ci bëri yu jigéen buñ ko amee moom moo koy jël à charge yóbbul ko këram ku mel ni suñ coordonnateur Mbaye Babacar nga xam ne moom itam day jël ay nit di leen yóbbu këram kon loolu jafe-jafe la ndax bëgg a taxaw nit ki ba noppi amoo foo ko taxawoo waaw ñu gis ne léegi li nga xam ne moom lañ bëgg mooy am fu ñu leen taxawoo mooy am makkaan mi nag su paree ci leen doog a xam dalal xel bu Serigne Saliou lan moo ko tax a jóg ak liggéey bi mu doon liggéey kon nekkat lii la naroon cas boobu ni mu demee woon kin ko may xaw ma ko mais moom dañ ko foroon ci mbedd mi mu nekk en état de grossesse bi ñu woowee wax signalé ñu ko ñu woowee woon hôpital Soxna Faat Jaxate parce que ñoom malade yu mel noonu yu bëri buñ ko gisee ñun la ñuy woo ñun nag ñoo koy jël téye ko mais yàlla dogal na dimbale nañ ci côté boobu ba écho bi ak analyse bi yëpp ñoom ñoo ko jël à charge bi ñu ko téyee suñ benn membre bu ma tuddoon léegi muy Babacar Mbaye moom moo ko jël yóbbu ko këram bi ñu demee ba def gëstu ay mbokkam mi ngi dëkk Saint-Louis la dëkk Ndar bi ñu ko téyee yàlla dogal na moom am na ku mu doon bëgganteel da ko doon tudd lu bëree bëri ba nga xam ne waa ji téye na ko këram lu mat 6 mois bi yàlla dogalee nag mu accouché ba mucc ci jàmm xelam mel ni lu delsi ban gisaat ay param mais mu ne moom nu nguutalaal ñibbi Saint-Louis fii lay bëgg a toog ci Touba ñu bàyyi ko fi yàlla dogal mu toog fi ba yàlla dogal xelam dafa delsiwaat ban laaj ko mun wax ne ki mu bëgg kooku mi ngi dëkkoon Mbuur Babacar def ay démarches ban jokkoo ak kooku bi yàlla dogal moom itam bi mu ñëwee moom itam mu nangu lépp ba ñu mujj ko may ba fi may waxee yow nii mi ngi sëy kon loolu rek jaroon na sos dalal xel bu Serigne Saliou ñaari kuréel yi benn la ñu koy laaj bëri na trop mais kenn rek moo ci jóge ci ñun mooy ki nga xam ne moom moo nekkoon membre de fondateur bi parce que bi ñu demee ba war a defar kuréel bi nag mu nekk comme yeneen kuréel yi pour ñu war a am récépissé te ba nga am récépissé foog nga am bureau jël say carte d'identité yóbbu ko commissariat pour mën a présenter kuréel bi lan moo ko tax a jóg ak lan lay def moom mu ne bon xamul loolu du ci dox ñun tam comme préfet moo ñu wax nañu jaar leen ci yoon bii te ñu gis ne yoon boobu suñ ci jaaree mooy gën parce que moom moo ñuy protéger moo ñuy aar ñu ne kon ñun dañuy jaar ci yoon bii mu ne moom yoon boobu du ci jaar ñun ñu jël suñu kuréel comme tey bu doon téeméeri nit la juróom-ñeent fukk yi yëpp ak juróom-ñeent nangu nañ ci li préfet wax ñu dem def li ñu préfet wax dem wut suñuy kayit dem jaar fi ñu war a jaar gendarmerie police dem gouverneur ak
préfet sous-préfet comme ni ñu koy defee rek ba yàlla dogal tey kayit yi yooyu génn na déposé nañ ko ba récépissé bi génn. borom alal yi li ma leen di wax rek mooy ñu ñëwoon jàpp ci tàllal ñu ngi leen di tàllal seen loxo xëy na nag bu ñu giseen sang beeg wat bi rek duñ xam excepte lan moo xew waaye ñu leen di wax ne Dalal Xel bu sëñ Saliou li mu bëgg mooy ñu jàppale ko ci këram gee mu am ñu defar ko ndax pàkk lañu am pàkk nag ak kër bokkut dañu soxla centre bu mucc ayib ndax centre bi plan bi yaakaar naa dinañ ko wane ci biir kii bi plan bu mag la xaalis bu rëy koy liggéey ñu leen di tàllal loxo ngir yàlla ak jëmi sëñ Tuubaa ñu ñëw liggéeyal ci sëñ Tuubaa ndax jaamu yàlla ci jaami yàlla yi te ñun ku ci ne da ngaa am kër bàyyi ko fa di dox ci ay yitte yi ñi nga xam ne dañoo wéra di xel te dañoo bokk ci société bi kon ñu jàppale ñu ban mën a tabax suñu kër boobu noonu di ci woo bépp bonne volonté di ci woo bépp kilifa diine bépp kilifa aada fu waay mën a nekk nga xam ne Dalal Xel bu sëñ Saliou kat jéego yi mu nekkoon tey jii la gën a raw am nañ suñu oto bopp mais xeeb nañ ko ay ambulance lañ bëgg am nañ 6 terrain mais bëgg nañ lu ko ëpp waaw ñu leen di tàllal loxo di leen ci woo di leen wax ñu ñëw jàpp ci ndax amuñu ñu dul ñoom te gis nañ ne taalibe sëñ Tuubaa yi moom fu liggéey sëñ Tuubaa jógee ñu jóg dugal ci seen loxo kon ñoom it ñu ngi leen ciy woo pour ñu ñëw dugal ci seen loxo comme ñun ni ñu ko defee ñun ñi am jaayante ndimbalul sëñ Tuubaa ba mën a sos kuréel ci dëkk bi nekk ay ndaw di ci las-lasi ba agsi fii ñu agsi léegi ba kër am tabax ko rek moo des jàpp naa ne murid danañ ñu ko tabaxal xam ne rek loolu daal mooy li nga xam ne message bi ma doon woote mooy na ci ñëw ñëpp ñëw jàpp numéro téléphone yi nag mi ngi ci tiset yi mi ngi partout mu nekk téléphone 78 585 36 69 585 36 69 boobu mooy numéro orange bi am na orange money boo ci wootee rek loo ci xamul dina la ko xamal am na tamit numéro Tigo ñu koy wax 76 533 73 88 533 73 88 boobu am na Wave boo ci wootee tamit loo ci xamul dina la ko xamal di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Sénégal Web di gërëm waa Sénégal yëpp surtout waa Touba di ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi te wér di leen wax ne nan abonné ci Sénégal Web